bismillahi yéen muriiti Sénégal ma marsiyal fii gënu góor Seydi Rijal bismillahi yéen muriiti Sénégal ma marsiyal fii gënu góor Seydi Rijal. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh bokk jullit yi bokk taalibe yi comme niñ leen ko waxe woon rek la am Daaru Marnaan rek ba tey moo am fii ci Touba Roof ku ne xam ne Serigne Mame Thierno MBACKE ni mu ko waxe woon ni màggalut woote woon ndaje ba tey moo fi nekk mi ngi fii ci Touba Roof waaye dafa jox taalibe yëpp ndigal ni boo ko fi kenn fekk ndax la mu wax fee rek moom la wax fii kon ñu ngi fii ci Touba Roof ku gis ni kër gi demee xam ni kenn ñëw fi joxut kenn ndigal mu fekk ko fi ngir di daje kon sëriñ bi moom la mu waxan ba nëgg ne rek coo ci la nekk waaye ku mosaan ñëw fii ci Touba Roof heure bi da ngay fekk mu fees del ku dem fee ci Daaru Marnaan fekk mu fees del waaye gis ngeen na Daaru Marnaan mel noonu la Touba Roof mel sëriñ bi nag noonu mu ko waxoon rek muri yi itam jëfe nañ ndigal ndax ku ne xam na ne ndigal rek moo am solo te ñoom ndigalu sëriñ bi rek la ñuy déglu lépp loo xamante ni sëriñ bi wax na ko nam ko waxee ak nam ko bëggee rek noonu lañ ko defee kon wax dëgg yàlla ku ñëw fii tey jii da nga xam ni sëriñ bi ni mu ko sàkkoo woon ci nit ñi rek noonu lañ ko defee léegi nag dañuy àndandoo ak yéen dugg ci biir kër gi xool ba xam danañ mën a gis sëriñ bi wala déet ndax mi nee mi ngi ci biir waaye nag recevoir kenn nag noo ngi dem ñaan rek ba xam buñ ko mënee gis buñ ko mënta gis xam ne loolu la yàlla dogal kon ñu àndandoo dugg ci biir kër gi hak daarul manaan balla ay sa sey ba lam def fa daaru doy na xeeti xar baax walaf lu ngeen añaan ni moo baax. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh yéen bokk julli di bokki taalibe yi noo ngi fii ci kër Serigne Mame Thierno MBACKE moom Serigne Cheikh Awa Balla wan nañ leen daarul manaan màggal gi ni mu mel ku ne xam na nam daan mel tey jii nii mu mel ku ko gis xam ni ndigal rek moo am solo tey taalibe yi moom saa bu ñu déggee ndigalul sëriñ bi lañ ca xam mooy jëfe ko xam na màggalu Daaru Marnaan daan mel gis ko tey jii xam nga ni taalibe yi jëfe nañu ndigal bi ñu ñëwee fii nag sëriñ bi daf noo jox ndigal ñu jox sëriñ Bassirou MBACKE mu sant taalibe yi te soññinu ci li nga xamante ni moom la ñu sant na ci lu ñu weesu soññu ci lu ñu jublu kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko sëriñ Bassirou MBACKE bu ko defee mu jot li kàddu sëriñ bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu nuyu mbokki jullit yëpp di leen nuyu ci ndigalul sëriñ Mame Thierno ak kàddu mi nga xam ne mooy sunu sëriñ di sunu lépp di jégalu kàddu yi ñuy yëkkati fi kanamam ndax taalu bi moom bu toogee fi kanam kilifaam amul sañ-sañ bu ànd ak ndigal di yëkkati kàddoom ndax dégg ngeen la alxuraan waxoon saxaaba yi ne leen bu ngeen toogee fi kanam yonent bi bu leen yëkkati seen kàddu mu féete kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te képp koo xam ne da nga koo doxale sa diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moom ngay xoolee jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te waaye nag sëñ Tuubaa mi sunu yaakaar dafa wax ne laa taf'alu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi xaboori sha'ni loola li muy tekki mooy sëñ Tuubaa dafa wax ne bu leen jëf dara loo xam ne àndut ak ndigal sart bi ñuy nangoo jëf mooy ndigal kon danoo am ndigal ci sëriñ moo yëkkati kaddu yi nu ngi koy yëkkati ci teewaayub sama rakk yi toog di sëñ Mouhamadul Amin moom sëñ Mame Thierno ak sëñ Mame Thierno xarit moom sëñ Mame Thierno te nii ma koy yëkkatee ñoom noonu lañ ko mane dama am ndigal ci def ko rek di ko yëkkati ci seen kaddu ak kaddu yi suñu kilifa yi fi nekkul li jiitu ci kaddu yi nag mooy kaddu yu cant ndax sëriñ bi dafa am ndigal lu mu joxoon nun taalibe yi ndigal loola bi mu na ko joxee ñu jëf ko sëriñ bi xolam sedd ci jottali ay kaddu nañ ko kaddu yu cant nañ ko jottali taalibe yëpp ndax suñu borom mi nga xam ne moo nu bind sax nu di jaamam dafa wax ne bu ngeen ma sante ma dolli leen bu ngeen ma weddee ma mbugal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man lam yashkuri naas lam yashkurillah di jottali ay kaddu yu cant jëme ko ci taalibe yëpp wax ne cant yi nag engrais mi ngi koy tàmbale ci ay kilifaam yi nga xamante ne ni ñoom la seqal yoon wi di ki ci jiitu mooy kii nga xam ne mooy toogu jotaayub Serigne Touba di Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba Serigne baa ngi koy sant ndax bi mu ko yëgalee màggal gi moom moo joxe ndigal ne nañ ko defee nii yónnee fii ci Serigne bi di sant it kilifaam gi ci Daaru Muxti Serigne Abbas mi nga xam ne moo fi nekkal ak Cheikh Ibrahima Fati moom it lépp lu Serigne bi def rek ci seen ndigal la koy defee te ñoom ñëpp dañoo ànd ci xam ne jamono ji moo ko laaj ñu joxe ndigal ñu defe ko nii sëñ Moussa Absa mi nga xamante ni mooy kilifaam di magam
di xalifa sëriñ Mouhamadou Awa Balla mi ngi koy sant bu baax ndax mooy kilifa ak sëriñ Mame Thierno kër sëñ Cheikh Awa Balla ak kër sëñ Modou Awa Balla moo leen yilif duñ ñaari kër genn kër lañ di sant yi rakk bi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Cheikh Awa Balla tàmbalee ko sëñ Mouhamadul Mokhtar mi jëwriñam jëfam moo jiitu ci màggal gi na mu ko daa defee at mu jot yónnee na fi jëf ju mat jëf ak mboolem rakkam yëpp di sëñ Ateex di sëñ Mourou Mahfous sëñ Ahmadou ak sëñ Mamor ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Awa Balla gépp góor ak jigéen mag ak ndaw taalibe yi it sëriñ baa ngi sant ñëpp tàmbale ko ci waa Daarul Manaan gi nga xam ne fii la ñuy defee màggal gi ak Touba Ruf gi nu nekk ndax xam ngeen ne jamono ji danoo nekk ci jamono yi mbas moo xam ne suñu borom moo ko fi wàccee ci coobare te mbas moom bu ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne fépp fu mu am dëkk ba mu nekk ñooñu nañ toog buñ génn bu kenn jóge feneen dem fekk leen loolu moo waral bi mbas mi ñëwee dégg ngeen ndigal yi nga xamante ne ni moom la ci sëriñ Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal sëriñ Touba joxe woon wax jël alalam def ci ba noppi wax ñëpp ñu wattandiku mboolem bis yi fi jaaroon tàmbalee ko ci màggalug Daarul Muxti màggalug Daaru Salaam bis yëpp sëñ bi jox ndigal ñu bàyyi ko sëñ Mame Thierno mii di sunu sëriñ nag di sunu lépp moom sunu borom defal ko ci tawfeex ndax ba mas mi tàmbalee ci mois de mars le 2 mars rek bokk na ci mën naa wax ne moo njëkk a def déclaration wax ne màggalug Daaru Manaan gii nu nekk tey moom famu na ko tey segut loolee ba mu ko waxee ak tey juróom-benn weer la keroog ba mu ko waxee man ma di ko déglu ca Mérina Dakhar am na ñu wax ne sëriñ bi de xanaa moom màggal gi des na juróom-benn weer am na ñu bari ñu ma ko wax ma ne leen sëriñ bi de daa xam lu ñu xamul rek ñu ne xanaa loolu dafa àgg ma ne leen fu muy àgg ak fu muy yem moom yàlla doon ko xam loolee kon dafa mel ne sëriñ moom xamaloon suñu borom xamaloon na ko lii fa mu jëm bi mu demee ba lii xew nag te sëriñ bi xam na ne moom lépp lu jëm si ci nit ñi ci musiba moo leen ko war a fegal ci zaahir ak ci baatin moo tax mu ne woon màggal gi na ñëpp toog kenn ku ne naka toog sa kër defe ko ndigal loolu nag ba mu ko joxee xolam sedd na ci ndax ñëpp ku aju seen Cheikh Awa Balla rek jëfe nga ko tey jii ku yendu Daaru Manaan xam nga ne bu màggal gi bu masaa ñëw fu ne ay nit dana fa jóge ci réew mi ndax sëriñ Cheikh Awa Balla moom radiyallahu anhu suñu borom ci boppam moo ko teralal boppam na ko sëriñ Tuubaa waxoon defal ko tawfeex defal ko taysiir fu yoonu murit àgg turam àgg na fa ak njabootam àgg na fa bu màggal Daaru Manaan masaa ñëw fu ne ci àdduna bi mbooloo dana fa jóge ñëw ci gox yi ci Sénégal yi yëpp ba bitim réew dëkk bi daa fees dell loolu ñëpp teg nañ seen bët kon bu sëriñ bi joxee ndigal ñëpp jëfe ndigal la kenn ku ne toog fa nga nekk def fa la nga man ci jàng alxuraan ci salaatu ala nabi ci bëggal sa njaboot sëriñ bi xolam sedd na nee na mi ngi sant taalibe bi yëpp mi ngi gërëm ñëpp ginnaaw bu gërëmee kilifaam yooyu ak njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla gi nga xam ne moom ay doomi sëriñam la leen jàppee te moom lay wax di ko jëfe ñoom it ñu ànd ak moom àndin mu rafet waaye mi ngi sant taalibe yi nga xam ne nag amuñu lu Cheikh Awa Balla ndax lépp loo xamante ni yëkkati na ko ci kër sëñ Cheikh Awa Balla bu ko waxee rek taalibe yi defee ko nu mu ko bëggee waaye ndigal lii nag moom xolam sedd na ci lool mi ngi sant góor di sant jigéen di sant mag di sant ndaw mi ngi ñaanit mbas mii suñu borom mi nga xam ne lu am moo ko amal te lu ne moo koy jëf ci coobaram yal na ko fi yàlla jëli yal na ko yàlla jeexal takk ci réew yi àdduna bi jeexal ko ci Sénégal jeexal ko ci àdduna bépp ba nit ñëpp delluwaat ci seen sago boobu yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo jëf lu ko soob yàlla na yàlla fekkeloo déwén boobu déwénee màggal gi nam daa mel ci mbooloo mu mel nu ko raw nan ko daa defee ci Daarul Manaan ñu defee ko noonu ak ci Touba Ruf ak ci dëkk yëpp ak ci réewi àdduna bi yëpp kon loolu mooy kàddu yi nga xamante ne nii moom la sëriñ bi waxoon ne naa leen ko jottali sëriñ bi mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp mi ngi sant ñi nga xamante ne nii li mu bëggoon lépp defal nañ ko muy njàngum alxuraan mi tàmbale ko ci Daarul Manaan gi nga xam ne moom la sëriñ Cheikh Awa Balla moom daaray kaamil ji fi nekk ci jumaa ji ak Touba Ruf gi jàng nañ 20 kaamil bu dee daaru minam noonu bu dee daarul wahab noonu mboolem dëkk sëriñ Cheikh Awa Balla béyteeg sëriñ Mudu Muxtaar fu sëriñ Cheikh Awa Balla amul njaboot ak këram yi ci réew mi yëpp fu ci ne jàng nañ fa alxuraan daara kaamil ju mag ja nekk ca jumaay Touba ak daarul Muxti ak daaru Salaam ak mboolem këri sëriñ Touba yi fenn fu ne sëriñ bi yónnee na fa lu jiitu màggal gi waaye lépp luñ mën ci jàngum alxuraan def nañ ko te loolu mooy màggal gi Touba rek jàng nañ 1295 ci ay kaamil te jàng nañ ko fa Touba kon réew mi moom li ñu fi jàng mën na 2 junni kaamil loolee yal na yàlla jotal yool bi Serigne Cheikh Awa Balla kon Serigne bi nee na mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp mi ngi sant waa dëkk bi nag bu baax a baax waa Daarul Manaan ci seen taxawaay ci seen pësteef ci takku gi ci góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di sant daayira yi na mu ko waxee woon fépp foo xamante ne ab daayira nga fa ñuy dajal seen jëf yebal nañ 2 nit wala 3 nit ñu ñëw indi seen liggéey maanaam gi nga xamante ne nag moom mooy ndey lépp nga xam ne fi la seen Cheikh Awa Balla nekk liggéeyal fi yàlla borom ba jóge fi sëñ bi denc ko fi mu tëdd ne ci penc ma sëñ bi defal ko jumaajee ñoom waa Daaru Manaan xam nañ ñoom bés bu ñoo ko moom nañ daa taxee jigéen ñi def nañ lu ko raw daayira bi nga xamante ne nii
soxna Fat Seck radiyallahu anha moo ko jiite woon ànd ak sunu wajur bu baax wa soxna Aminta Mbacke yal na yàlla yokk leeram mboolem Daaru Marnane ku fi jigéen takku nañ taxawaay boo xam ne ak pëste boo xam ne kenn mosu koo gis ndax sëriñ bi dafay wax ne moom mboolem daayira jigéen ñi ci la bokk loole seen pëste moo ko waral kon nag sëriñ baa ngi sant jigéen ñi di leen gërëm di leen ñaanal yal na yàlla barkeel seenu liggéey yal na yàlla barkeel seenu njaboot yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen yal na yàlla musal leen seen jëf ji yal na ko yàlla nangu teg ko ci loxol sëriñ Cheikh Awa Balla mu teg ko ci loxol borom Daaru Muxti mu teg ko ci loxol Cheikhuna Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul sëñ bi daal mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp mi ngi sant waa Touba Rof gi it nga xam ne fii bi ko sëñ bi joxee ndigal ba mu ko defee maintenant xam naan dëkk bii ñuy wax Touba Rof nga xam ne fi la ko sëñ Cheikh Awa Balla moo ko jox ndigal mu sanc ko 1955 fi la nekk di def màggal gi ba 74 la ko fi mujjee defee sëñ Cheikh Awa Balla jox ko ndigal ne ko indi ko Daarul Marnaan ndax nit lu ñu koy defal da koy fekke mu def ko fa 75 képp ci déwén sa sëñ Cheikh Awa Balla ñibbi àjjana kon waa Touba Rof gi sëñ baa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant mboolem njabootu sëñ Cheikh Awa Balla. kon dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Mouhamadou Lamine moom Serigne Mame Thierno moom itam mu yëkkate ay kàddu yoo xam ne kàddu ndigal lay doon. bokki julli di bokki taalibe yi ñi ngi am ak cant bu baax di leen jotali kàddu yi gannaaw bi nga xam ne Cheikh Mahamadul Bachir moom sëñ Mame Thierno jotali na kàddu cant yu jógee ci sëriñ bi. yàlla dogal na tey jii fédération sëriñ Cheikh Awa Balla bi nekk Italie ci njiitul sëriñ Ousseynou Gueye ak sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye mu Treviso ñi nga xam ne sëñ bi boole na leen ak man ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey foofu ci màggal gi nga xam ne ñu ngi koy defal foofu sëriñ Cheikh Awa Balla ci loo xam ne ëpp na fanweeri at màggal gi le 31 mai lañ ko jàppoon ba weesu yàlla dogal na ñu wéy ci ndigalul sëñ bi bañ a daje boobu it jotaloon nañ sëñ bi liggéey bi nga xam ne defoon nañ ko mu ëppoon téeméeri kaamil ak juróom fukk ak liñ ci def ci istixfaar ci ay basmala ci ay xasida sëriñ bi ci ay mafatihul bichri la barar ba jotale koon sëñ bi boole seen addiyee joo xam ne yónnee woon nañ ko ci ndigal loolu bi lii ñëwee itam yeesalaat nañ ndigal li ba tey jii rek jokkoon na ak ñoom ba jotale ko sëriñ bi leen jotali ak cant goo xam ne amoon fu mu tàmbalee amut fu mu yem muy fanweeri kaamil ak juróom-benn ak i basmala ak i istixfaar ak ay mafatihul bichri ak ay junni salaatu ala nabi yoo xam ne lépp dañ ko ñaan yàlla bind ko téere bi Cheikh Serigne Mokhtar sëñ Cheikh Awa Balla ci ndégul Serigne Mame Thierno kon nag sëñ bi mi ngi xamal waa fédération Italie bi ne mboolem seen taxawaay yëg na ko bu baax a baax te mi ngi te lépp agsi na te xam na seen yéene ak seen cofeel daanaka mën naa ne bañ daan dajaloo ci màggal diggante yaari màggal yi liñ fi jàng ci ay kaamil ak ci salaatu ala nabi ak i ñaan bañ daan dajaloo mënuñu ko woon te sëñ bi naan loolu rek mooy pas-pas ndax def ngir yàlla rek moo am solo kon nag ci wéet ak ci gu wéttaliku ni ko Cheikh Mamadou Bachir waxee suñu borom moo bëggee nii jamono tëdd ni kon nag nu mu bëgg rek nangu dogal suñu borom ci taalibe ak ci njullit la bokk kon nag nañ ko nangu baax a baax kon nag sëriñ mi ngi leen jotte cant ku baax a baax cant googu itam di ko yaatal ci bitim réew ñëpp ci waa daayira New York ci njiitul sëñ Modou Ndiaye Mayassine ak sëñ Moussa Dia ñoom te ci daayira waa Espagne ak fépp foo xam ne ab taalibe nekk na fa loolu itam da ko yaatal ci daayira ji biir réew mi ci ngoon rek waa Ndakaaru Talla Gaja gi mi ngi may wax naan waa Colobane àggal nañ seen fukki kaamil kon nag ko xam ne day lim day jom waaye sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax ndax yille ji nga xam ne mooy màggal gi mooy jëfe ndigalul sëriñ bi ak ñaanal ko ak jàng alxuraan ak xasida jaamu ci yàlla te loolu matal ngeen ko sëkk kon nag nee na mi ngi leen ñaan yàlla fay leen ngeen di pay faj seeni aajo ñu nit ñuy ñaan sëriñ Mame Thierno mu yàgg fi loolu te wér yàgg noo jiite ba mboolem lu mu mëbëti liggéeyal sëriñ Cheikh Awa Balla mboolem lu bëgg a liggéeyal sëriñ Touba ak ci yoonu lislaam suñu borom defal ko ba mu def ci lu kawe njortam. dañuy yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Mame Thierno moom sëriñ Mame Thierno moom itam nga xam ne moo jiite commune bu Darou Marnane kon moom la ñuy jox kàddu gi bisimilah sëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi nuyu ñëpp di ci jiital sunu sang bi di sëriñ Mame Thierno di ko ñaanal mu yàgg fi loolu eti wër ci barke borom Touba di ñaan yàlla bis bi liñ ci wàcce lépp ci ay ñaan commencé ko ci alquran ji ba ci salaatu ala nabi lépp lu ci waay ñaan yàlla na ko yàlla sotti ci téere bi sëriñ Cheikh Awa Balla
ak boole kook bokkam yëm fa nekk yëpp barke borom Touba sëriñ Basiru li mu wax doy na sëkk sëriñ Mouhamad Lamine li mu wax doy na sëkk sëriñ bi dañoo jox ndigal rek mun te ndigal moom benn wuyu la am mooy nangu ko waaye man fi may waxee ñoom de wax nañ cantuk sëriñ bi ci askan bi man cantuk askan bi lay wax ci sëriñ bi ñu mbooleem njabootuk sëriñ Cheikh Awa Balla te bu nga ko waxee mooy ku yaakaar ëttub sëriñ Cheikh Awa Balla te ñëpp yaa leen idif ñëpp sant na la bu wér cantuk wér ndax am kilifa moom mënta ñàkk ndax kilifa ga nga mën na kilifa kay fa la wax jane waaye nit ku amul kilifa amul ñun nag ndokk ñun yàlla dogal na kilifa gi nu yàlla tànnal mat na kilifa te ku tëdd esa néeg am xalaat tuuti da nga xam ne sëriñ bi mat na li mu doon kon nag ñun tam ñi ngi jëlaat cant gu toll noonu ci turu mbooleem waa Daaru Marnane ak waa Touba Rouf ak mbooleem fu taalibe bi mën a nekk sëriñ bi ñu ngi la koy seeral rek ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na yaa ñu ilif sant nañ la bu wér te ndamoon na la te suñ tiitar nga lenn lan man ci yow mooy sax ci di la ñaanal sunu borom mi la dëgëral di la taxaw yàlla na xeeb li mu def ci yow ba mel na kuy soo ko tàmbali ci barke borom to yàlla mën na ko yàlla na ko def ndaxte askanu daa maanaam waa Daaru Marnane gi ni nga leen sante ñoo la gën a sant ndax ñun ñii fi toog ñëpp suñuy waajur waa Daaru Marnane lan te damay faral di wax ne ku dëkk Daaru Marnane mënoo fay sëriñ bi ndax ka tax ba nga juddoo dëkk ba nga nekk mënoo fexe ba def fa ay caaxaan mënoo faa foox ndax amu fa mënoo faa taxawaal ndax amu fa liggéey ak jaamu yàlla képp ci nga mën a dund kooku mënoo ko fay kon tey ñun ñi ñëpp bu nu toogee fii tey suñuy waajur am ci ñun yaakaar ginnaaw yàlla ak yow a tax ndax fa ñëpp bàyyi ko rek leen jóge xale yëpp bokk fu ñu jóge bu ñu doxee ci jamono tuuti wutew doxin seeni kilifa rek wute moo daw doxin yi wute kon sant nañ la bu baax te di la gërëm te it li ma wax biig ca Touba TV yow da ngaa jàppe dëkk bi sa kër jàppe woo ko ab dëkk kër nga ko jàppe da nga jàpp ne yow la lépp war xaaroo ci kenn te Daaru Marnane ñun ñi fi nekk bu dee ay gor kenn ku nekk wër laa yemaleeg dara ndax ku ne lu gàtt sa tànk dana génn waaye ku ne dem nga fu ne te gisoo dëkk bu jiitu Daaru Marnane te li ngay dox di ko jariñoo sam xel indiwu ko fa yow mi koy dox xamoo lu ko fi indi sëriñ bi rek moo ko fi indi kon nag liñ la mën a delloo faye la ko mooy nangul la lépp loo ñu digal ñu fas yéene ko defe te li fi ñuy ànd ak sunu xel ci loolu la fa lan fas yéene te wóor na fi ma nekk fa la ñi ñëpp nekk ak ñi fi teewul kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yaa xam li nga bëgg daal yàlla na ko yàlla teg ci sa loxo muy sa coobare bopp bàyyi la ndax yàlla lu ko neex la yàlla doxul ci coobare kenn ci coobareem ëllëg dox bu ko neexee mën na la li nga bëgg teg naa ko sa loxo Mame Thierno jëfandikoo ko noo ko bëggee yàlla na yàlla defal sañ-sañ boobu ci barkeb sëñ Tuubaa di sàkku tamit nga ñaanalaat njaboot gi te bu nee njaboot gi rek mooy ñëpp yàlla gën leen a dëgëral gën leen a dooleel ndax yow dong la nam ki man ak ki mënut ñëpp bokk yéen ci yow di jégguluwaale tamit ñëpp seen rëcc seen diggante ak moom ndax nit ñu matadi lan ñu xeebu lan ñoo xam ne bu mettee ñu saalit bu neexee ñu bew gone gu yor na ku ko yor maanaam yaa ko mën a jéggal yaa ko mën a sutural kon maa ngi jéggulu sama bopp di jéggul wàlla ñëpp di ñaanal tim di sàkku nga ñaanal ASKANWI TV bi ndax fii la ñëpp tàmbalee lii ñu def te bari na ñu fa tàmbalee woon te weesu nañ ko kon maa ngi lay sàkku nga ñaanal leen ba nan am télévision Daaru Marnane ñëpp di ko dégg ma ci njiital Ibrahima Ndiaye bi maa ngi jéggulu ci kàddu yi bu baax daal di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu li ma ci bëgg yokk rek moo di li sëñ Thierno wax mooy nu xam ne ñun ñëpp ñaanal sëriñ bu mu yàgg ci ndax kilifa mënta ñàkk te roy ci moom ndax wax naa léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom dafa wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ab sëriñ it dañ koy roy waaye kenn du ko werante sëriñ bi ñëpp xam nañ ak njàmbaaram ci diine ak ci taalibe ak ci passeef nan fexe roy loolee ci moom lii muy def tey jii
lim ci jublu lépp mooy am ngërëmul sëñ Cheikh Awa Balla te kenn ku ne xam ne sëñ Cheikh Awa Balla gërëm na ko ci ak nekkam ñëpp di ko dégg waaye ba mu fi jógee ba tey moom dafa feddil waagul laxasaay loolee la ko waral mooy xam na ne suñu borom moo wax ne wa'budullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan loolu ba ko yàlla digalee ba noppi tegaat ci nag sëñ Cheikh Awa Balla di buntam ci sëñ Touba mu di ko xoolee jëmmi sëriñ Touba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na radallahi fi radal walidayni kon loolu nañ ko roy ci moom maa ngi dénk sama bopp di dénk sama rakk yi ak ñi nga xam ne sañ naa leen a jox ndigal ak képp ku koy dégg nu maase nun ñëpp fas yéene topp suñu kilifa gi comme waajur nanga ko ne dan fexe sàkku ngërëmam te xam ne waajur mooy ki gën a rëy ñëpp ginnaaw yàlla mi binde loolu yàllaa ko wax du samay wax kon kenn ku ne na nga góorgóorlu see waajur fexe ba am ngërëmam rawatina waajur woo xam ne da ngaa jaay la lee dox seen diggante ci njureel jënd ko taalibe bi di ko xoolee jëme sëñ Touba sëriñ bii nan sàkku am ngërëmam yàlla na ko yàlla may te taxawal na ci ndigalam nun nag suñu kilifa ñun ñëpp tàmbale ko sëñ Sidi ne ko sëñ Mahamadou leen waxee ak taalibe yëpp ndax moom de lii mu am lépp am ngërëmul Cheikh Awa Balla ko may dañuy wax ne man de ba may liggéeyal Cheikh Awa Balla booba am na ñu ma doon reetaan waaye tey rëccuwuma ko bés bu seen mu wax na ko moom ci làmmiñam kon nag nan fas yéene topp ci ginnaaw am ngërëmam jamono jiit fii mu toll xat na lool bari na coow wax yi bari na jamono ji lëj na ku ci amul kilifa dañ la laare dañ la réeral dañ la dugal ci loo war a dugg waaye ku ko xool moom mi roy ci moom di déglu ndigalam doo juum mukk ndax moom lim lay digal lu mu metti metti boo doxee tuuti rek da nga xam ne da nga gis njëriñ li fii ci àdduna te ëllëg ñëwagul kon noonu fas yéene topp ci moom lu mu nu digal nu def ko lu mu nu tere nu bàyyi ko buñ ko defee leen bëgg lépp dañu ko am ndax jamono ji coow li dafa bari te ko amul féeruñu ba mu xal la sëñ Bay Jaxate waxoon nee na woon am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul am nga solo ku wéeruwul yomb ba mu wax moom mii nag ku wéeru ci moom kenn du la ba wax ndax moom du la digal lenn loo xam ne bakkanam a tax li mu lay digal lu yàlla digle lay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko sëñ Tuubaa digle ko mu nekk ci koo xam ne li mu lay digal ci la nekk boo ko xoolee war ngaa mën a xam ne lii mu lay digal sa njëriñ la waaye du njëriñam nii Daaru Marnaan mel tey ji Tuubaa dafa mel ko jomam moo ko may nit bu amee jom lu mu bëgg ci àdduna dana ko def borom Daaru Muxti nee na sëñ Abdul Ahad sa baay jom la rawee ñëpp ci yàlla moom la rawee ñëpp ci àdduna am na sama xarit bu baax dafa may wax ne li tax sëñ Mame Thierno neex ma te mi ngi fii mën naa dégg sama kàddu yi mooy Alioune ay dërësel ma ne ko lu tax mu ne ma dafa fexe ba ku ne Touba ne Daaru Muxti teg ci Daaru Marnaan fexe ne ba Daaru Marnaan nekk 3e capitale ci yoonu Murid loolu ay dërësel moo ma ko wax ci làmmiñam loolu jom rek a ko waral sëñ Moustapha Cissé maa ngi ci àjjana rahmatullahi alayhi moom pire danoo toog di waxtaan mu ne ma nit mënut a fexe ba ñëpp bëgg ko waaye mën naa fexe ba kenn du ko yab ne ma sëñ Mame Thierno kenn yëbu ko ndax yabeel moom ñaar rek ko waral mooy jikko ak jëf kenn mënu ko yeb ci jikko kenn mënu ko yeb ci jëf ñëpp bëgg la nag kenn mënu ko am koo xam ne nag yow mi lay kilifa gi nga am ñëpp naw nañ ko ci jomam ak ci fulaam ak faydaam sëriñ bi daf nuy wax ne sama baay baax kenn du ko bàkkoo da ngay jéem a buñ leen ne sa baay jàmbaar la boo du jàmbaar it mel ne man war ngaa fa xongali bët kon nañ fas yéene topp ci moom mi te ñaanal ko mu yàgg fi te xam ne yàggam fi sunu njëriñ la yal na ko yàlla may mu dund yàlla te yàlla noonu yàlla lu ko soob def ni ko sëñ Thierno waxee te moom moomu lépp loolu rek mooy kàddu yi ma doon tëje maa ngi jégalu ci kàddu yi xam ne loolu nekk sama xol la mënu ma ko ñàkk bañ a wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah màggal gi ba nga koy sos ci kilifteen nga ko teg tey jii bi nga xamante ne nee nga bu mbooloo dajee ci kilifteen rek nga ko teg kon nag loolu yi nga xamante ni ci kilifteen rek ngay dox incha allah faw rek nit ñi des na la déggal ndax ku dem Daaru Marnaan tey jii ñëw tubaaroo fii ku ne xam na ne li nga digle nit ñi def nañ ko te dara waralu ko lu may la nga doon joxe rek lañ la jox